ñëwaat ak yéen ci jaar-jaar yi Seydina Moussa alayhi salaam. gis ngeen ci jotaayu fukkeel bi ay mbir yu yéeme ba ca gën a jege rek mooy paa bi nga xam ni mooy doomu Shufra nag xam ngeen ni moom la ñu mujjoon a jël muy coiffeuse la reine di coiffeuse buur bi ca kenn ci doomi buur bu jigéen bi wala doomu buur bu góor bi Firawna kenn ci doomi jigéen bi ba mu koy coiffé moom Shufra ba càgg rek peñe ga wadd mu ni subhanallah. xale boobu nag moo ko daal di feeñal ñu xam ni kon ku gëmoon yàlla la doon nëbbatu ba ñu defee enquête yi depuis topp ko gis nañ ni ndekete bañ ko sasee des ko sas femme nga xam ni moom lañ dénkoon lépp lu aji ci recensement wu jigéen ñi ëmb dafa bari na yum feeñal waaye am na yum nëbboon comme bu mel ni mbiukat yi ñaareel bi it gis nañ ni ñu ñëwee ci palais bi daal feeñal na ngëm yàlla boo xam ne mënatu koo nëbb Firawna lam àtte woon mooy nañ ko daal di rey loolu la Firawna àtte woon mooy nañ ko daal di rey bu ko defee suñ ko reyee nag daal di nag jël doomam yi ñépp boole leen ak moom ñu rey leen benn yoon waaye gis ngeen la ca feeñ mooy kani kat doomam yooyu am na ci koo xamee ni bokkul woon ca ñañu rey muy xaabi boobu nag moom la ki nga xam ne mooy jabaru buur bi nommé def ko léegi nag mooy ki nga xam ni mooy nekk moom xaabi mooy nekk interlocuteur Moussa moo koy jottalil ay kàddoom moom la ko Asiya bint Mazahim nommé muy poste bu mag a mag kon yàlla fay na Shufra ca la nga xam ni feeñal na ko ci ngëm yàllaam ba tax ñu faagaagal ko moom ay doomam kon yàlla fayee na ko doom joo xam ni tey mooy ànd ak yonent ba mu gëmoon kam gëmoon mu yàlla subhanahu wa taala ndaw lim nar a yónni mu yonent yàlla Moussa xaabi mooy ki nga xam ne moo koy traduiral moo koy firil lépp lu muy wax moom lay àndal ko mu nekk benn poste bu mag a mag poste boo xamee ni wane na ni la ndaw sa jaayoon muy àddunaam jëndee ko àllaaxira jar na ko waaye poste bu mag a mag boo xamee ni lu waa ji jottale ci kàddu yàlla rek mu jóge ci yonent yàlla Moussa yàlla dana ci fay ka nga xam ne mooy yaayam Shufra moo tax bi ko yukaa bi du indee mu ni ko dey dama la doon bañ a nettali ay zikriyaat ay nettali yu paase sa xol di naqari mun ko déedéet waxal li la tax a jóg rek mun ko indil naa la doomu kenn ci sa soppe bi muy Shufra nga xam ni bañ ko rey léegi toll na ci juróom-ñaari at waaye mu présenté ko xaabi mu nekk ku sedd làmmiñ ku mën a wax ku bari xam-xam waaye la ko ci gën a kontaan loo moom soxna si Firawna si mooy ni nga xamee ni kaa bi di wax na ko ni ko moom day mooy sa xaritu doom ci Moussa mu ni kon day dinaa ko nommé bis ni tey mu nekk ki nga xam ne mooy interlocuteur am kon loolu mooy li feeñoon ci jotaay léegi dinañ xool nag lan moo nekk ci jotaayu fukkeel beeg benn incha allahu taala ci technique bi Alfahim Sarr ki nekk ci kàddu gi seen mbokk ci yàlla Mame Bocar Cissé rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ñu ànd ak yéen ci alxalqa alhadiya ashara fukk ak benn. kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentéeral ngir mbir mi gën a am fayda. juróom-ñeenti at la fay def ci guerre bi. Xisuniyin yi ñoom ci wetu suur yi dañ faa jënd espace bu yaatu juróom-ñetti kilomètres lañ fa jënd Xisuniyin yi fa la Firawna jëm war na faa installé nag juróom-ñetti at bu ko defee danañ wàññi bu ko defee nag dañoo war a calculer yëpp xam nu muy demee léegi génn nag dem ca xare ba dafa laaj ay risques yu bari
Firawna dafa nay ci alalam surtout liñ ko jagleel kon ñun sunu rôle moo ci des li ñu war a def maag yow dégguma li nga bëgg a wax rôlu kan ñun ñi nga xam ne ñooy kenn wi Firawna ñun ñoo ci war a commencé bànneexu nag xéewlu comme que day génn moom ñun nag ñoo war a seet lu ñu gañee ci alal ji ñun tamit ay ati at liggéeyal nañ Misra lu baree bari liggéey yu baree bari dafa dem ba trésor yëpp fees na ak alal xëccoo nañ nangu nañ ko suñu force su doole lañ jaay nit ñi ba nangu ko waaw lépp lu ñu mën rek fexe nañ ba récupérer ko ci gars yi parce que suxra yi ñin jëloon léegi nag fi mu nekk dara desatu fi nag suñu amoon su doon dañoo rattaat istiaara la mu ni su doon dañoo rattaat nag wi nag danañ gën a am dara mu ni loolu day ay wax yu kawe la ku yàlla jox wax yu amun donc yaay dégg wax ji man comprendre mu li nga bëgg a wax ano juróom-ñetti keesu alal or lañ la laaj juróom-ñetti kees mètre par mètre lu toll nii ma ngoog loolu lañ la laaj ba muy juróom-ñetti ci ay keesu or fan laay jële loolu fu may jële loolu juróom-ñetti keesu or yow yaay léegi jiite ñi agent secret yi yow la ñu wóolu ci état bi léegi nag doomu Firawna ba mbokk Firawna boobu lañu yaa ko remplacé xaatun léegi nag place boobu ma la jox poste boobu ñaata nga koy jënd ci alal juróom-ñaari kees yi nga wax rek laay lijjanti loolu bari na de noo gisee ma takkal la doomi Firawna caatam mi ma may la ko jabar ki gën a taw ci doom yi léegi nag yeneen ñeent kees nga may dolli ci or ma may la ko muy canam waa ji gën naa jommi de muy 12 faar waala ku rafet la xale bu rafet la waaye nag kooku li ma ko magee daa bari caat mi moom li ma ko magee bari na xanaa nekkoo woon jëkkëru magam fekk nga gis ak nga xale bu nekk jàppe la yàlla mar yewoon nga sërëm bi waaye man nag sama su ma takkee faaroo dana jaaxal waa pale bi de loo xam ne kenn du ko fàtte su fekkee nag jël naa loolu ci doomam bi bu ko defee am na ñoo xam daf ko rey ci kay ay doomam kooku Machita nag moom chefra njabaram ga daa nekkoon njabar bi yëpp mu def fexe mu tax sax ba Firawna def lu mu bëggul bàyyil wax jooju ndax li gën a rëy ci nifro faaro daal loolu mooy li nga xam ni ñu may la tiiti faaro loolu daal nga jël ko mooy li gën a rëy ci Firawna ndaxte jigéen ñi gën a rafet moom la ñeenti keesu or rek nga may lijjanti ak ñu boole la ci nifro faaro doomu Naafiya am Firawna yow yaay kooku tamit da ngaa fàtte ni yéen ay borom alal ngeen loolu kay mën ngaa lijjanti alal jooju xam nga doom ndax gis nga Firawna day benn doom bu góor dong la am muy ku tumuraanke muy Musa xam nga kan la bu kooku dee woon wala ñu rey Firawna ci boppam kon yow yaay doonu alal ja yaay doonu affaire bi Firawna benn doom bu góor ak nga am seen xóot moo ko gën a yey de moo jiite armée bi kooku moom moo jiite armée bi te it moom mooy chef de l'état bi mbokku frère buur bu jigéen bi la bàyyi texu Firawna ñu seeni bàyyi bokk ndey ak bàyyi saa bàyyi nag moom kenn la ci bàyyi texu Firawna yi rek seen xóot
daa yaakaaroon ni mën naa génn sama état sama noon la noonu yàlla yi la waaye leer na ci man ni yaa gën a soxla ci man yaa ko gën a soxla ci man kilifa gi am na koy dugg ci nekk en sens secret waru fee dugg de may ma rek ni bi xuur la ki nga xam ni mooy sës ci buur bu jigéen bi ni bi xuur la yukaabit kii nàmpal ñëw na andi na benn xale bu jigéen boole nañ ko ci liste ba nga xam ni mooy taxawu xale bu jigéen xale bu ndaw boobu leer na ma ne xale bu góor boobu kooku nag kenn la ci doomi maachita yi kooku ba ñuy lakk dañoo bàyyi xale boobu daa mel ni nag dañ koy bëgg a may keneen de ñu ngi koy dolli nag kon li ko Haamaan laaj pour may ko Nifra mooy day joxe ñeenti keesi or moom da koy joxe ano dana ko joxe boole kook lijjanti juróom-ñetti keesu or yoo xam ni mooy tax ñu war koo def mu jiite encens secret yi léegi nag boole ko ci takkal ko soxna ginnaaw bi nga xamee ni Firawna rayoon na soxnaam sa bi ñu nga xamee ni dañ doon lakk ki nga xam ni mooy Chifra way baa ngi noonu bien loolu macha allah ñi ngi ñaan yàlla def barke ci mariage bi def ci ak leer ya burika urshunnu xam ngeen ni soxna si de moom xelam nekkul fii moom Asiya moom de muy gën a xalaat ci yàlla mu gën a bari moo tax day toog nii rek waaye xelam du fi nekk way waa ngoog yàlla yàlla barkeel ci sëy bi te def ci ak leer loolooy ñaan ga mooy way wa gis nga ni sinoo ngi noonu takkal comme ñaareel ginnaaw ba mu ñàkkee ku njëkk gis ngeen soxna si de moom mi ngi feneen cëy Haamaan de gis ngeen ko discours bi ñu waaj a def yow mi sama kilifa gi doomu Haarun mi toog ci pale gi ci wetu rakkam ji di yàlla ji ñu ngi màggal sa teddange ki nga xam ni mooy sa doom Nifro Faro ñi ngi ñaan ci sa wax yu baay gi nga nangul ko ci sa jaam bi ñu wooye Haamaan ngir nga ràmm sa amira bu jigéen bi kilifa gu jigéen ndax nangu na doomu baayam ci wàllu deret mu nekk boroom këram demal yaag sab seet nga xam ne mi ngi
toroxlu ci sa kanamu kilifa yow yàlla ji أيها الرب الأعلى yow borom bu màgg bi ها هو ذا عبدك آن kii sa jaam bu jigéen a ngi sa jaam bu góor a ngi ne Haanut mi ngi say loxo زوجا ndax nangu nga mu nekk jëkkër جسدك ci sa ki nga xam ne sa doom la ci wàllu deret نعم waaw waaw أقبله وأباركه nangu naa ko barkeelal naa ko ñu ngi doon dey ndaw sa nag laaree na koy yëkkati nag ñaanal ko moom tamit أي حبيبتي sama soppe bu jigéen bu ndaw bi نفر فار Nifru Faaro اسأليني هذه laaj ma sa cadeau mariage نجوم السماء même bu doon bidiw ci asamaan ma jox la ko يكفيني هذا الخاتم sa jaaro bii nga takk doy na ma sëkk تذكارا من ngir ma ci fàttaliku sa nekk buur الصبت آن ابن نافية sabtuwaan doom Naafiya ثمنا لدولتي moom dénk naa ko état bi mbokk yi gis ngeen ba tey seen xóot ba tey jógeegul ma nga màkkatal mukarram ma nga ci ak ajam ma ngay bàkk yàlla di ko kañ rek amul benn buur bu dul yàlla اللهم زد بيتك تشريفا yàlla na nga dolli sa kër sa néeg bi teraanga akuk màggaay ومهابة akuk dëj ak mbaax اللهم هذا مقام إبراهيم fii mooy maqaamu Ibrahim sa xarit ba حيث كان يدعوك فتسمع fa la doon ñaane ba nga may ko اللهم لا تجعل هذا آخر yàlla bul def sunu mujjug aj ci at mi ndeysaan ñu ngi noonu ba tey moom jógeegul foofu ba tey ma nga ca foofa rek waaye seetlu na ni kaabaa ngi nag yére yaa ngi commencé xotteeku ca AC Bindu Mazahib moo joxe woon financement bi ba ñu solol ko ay yére rafet nii waaye mi ngi commencé xotteeku gis ngeen miir baa ngi noonu di feeñ te kon dana am beneen yëg-yëg تمزقت كسوة yére yi kaaba gi xotteeku na de 10 سنوات كان fukki at yu mat sëkk ndeysaan منذ ما قدمت بها ba ma fi ñëwee ba ma ko indee ba léegi fukki at kon mi ngi xotteeku ولو أرسلت لأختي su ma yónnee woon sama sœur ba أخرت في إرسال غيري kon dana gaaw yónnee waat ma yeneen yére ma sànk ko kaaba gi waaye nag من رسول إله ban ndaw laa war a yónnee ci moom لا يصلح لهذه المهمة غير سنون sinon dong laa xam ni mën na koo def moom أيها الملك yow buur bi أصلحك الله yàlla na yàlla may la jàmm عنا ونحن نرقبك ñu ngi la doon xool rek ci place di làqu di la se مرحبا أشياء مكة yéen waa Màkk ñu ngi leen di dalal من الرجل kan góor gi nga àndal kan la هذا مقاوم ابن kii mooy Muqawwim doomu Naaxir la مرحبا سيد القوم ñu ngi lay teeru الملك yow buur yow ki أمنت الطريق من الشام إلى البلد fexe nga ba Màkk Samba yëpp def nga ko sécurité aar nga ko yàgg sa soldaar yi يجب أهل الأوثان ba jaamu yàlla jaamu xaram amu fa هذا البيت ملحد ولا كافر ba tax na néegu yàlla bi kuy weddi yàlla ak yéefa nekkatu fi التمزق والبلاد maa ngi leen a xamal ni ak ràpp am na ci yére yi kaaba gi وسأجتهد سيد dinaa def lépp lu ma man لها إن شاء bu الله soobee yàlla ba indil ko yeneen càngaay xam ngeen ni kii mooy jiite woon diwaanul asrar léegi nag postam bi xam naa faaw ñu jox ko keneen aanu lañ ko jox moo yor lépp lu jëm ci diwaanul asrar ensemble secret yi moo leen jiite waaye ñu xool kële bàyyi Qaarun mi ngi noonu Qaarun léegi nag ku am alal la Qaarun ma nekkoon ci wetu kër ñoom Naafi Moussa te nekkoon ak moom xale léegi baay ji borom alal la ndax léegi métier mooy day wut ay xale jigéen di leen jaay day jaay ay xale jigéen maanaam ci njaaloo daal laa bëgg a wax ci lay liggéey moom waaw هذه التفاحة الحمراء kii mooy pomme rouge bi هذه الأترجة الشقراء kii mooy ki nga xam ni mooy mandarin bu neex هذه الزنبقة البيضاء waaw kii mooy nen bu weex bi moom léegi métier am day jaay ay jigéen rek xale jigéen di leen jaay seen bopp رجل رفيع tey da ngeen a am kilifa gu màgg عظيم
عظيم من عظماء kilifa ci kilifay état bi moo leen seet si gis nga plan bi lañ bëggoon fexe ba jege si armée bi pour man di leen jaay ay xale yu jigéen ak yu mel noonu ndax ñu mën a gañe xaalis أيتكن طالع سعدها kan mooy kan moo xam ci yéen kan la waaju soxla kan lay woo tey fi fanaanoo moom عنده فيعشقها bu ko defee mu bëgg ko bu ko defee mu jënd ko ويحملها معه إلى bu paree ci moom jël ko yóbbu ko Misra فيراها فرعون su demee ba Firawna gis ko nag فيستوهبه إياه mu daal di koy may boppam ويحررها له bu ko defee Firawna libéré ko def ko gor ويتسرى بها bu ko defee mu nekk ak moom mu amal ko mu jural ko ay doom doom yoo xam ni bu Firawna jógee koo koy nekk buur bi xam ngeen kan la kan moo xam kan la ci yéen هيا هيا إلى لعبة القدر ñëw leen ñu foo waaye ñëw leen ñu foo ay ndeysaan xoolal rek góor gi liggéey bi muy def ndeysaan kii moo tudd kii mooy aljana kii mooy firdaws kii mooy xuurul ayn أبا قارون كلمني قبل أن تغيب عني balaa ngay dem wax ma أين ابنك قارون؟ ana sa doom ji Qaaruun ألم يزل صبيا؟ xanaa ba tey du xale xanaa mi ngi nekk xale ba léegi de Qaaruun صبيا xale léegi لقد جاوز الثالثة والعشرين am na lu am ëppal na 23 ans شيئا عظيما léegi لا يخطر kilifa gu mag a mag la ëppal na ñaar fukki at ak juróom ñaar fukki at ak ñett fi mu nekk nii Qaaruun nekkatul xale de ادخل إلى فتياتك duggal ci xale yu jigéen yi عنه بعد حديث طويل bu après maag yow ñu waxtaan ci loolu ci affaire Qaaruun wax ma هل أصاب قارون من هذه الخيانة؟ hal Qaaruun est-ce que ndax Qaaruun xayma yi am na ci alal ju bari li moom kenn du ko yor ci doyul xale أصبناه من تجارة البغاء ñu nag ñu ngi koy jële ci jaay ay xale yu jigéen بجانب ما أصابه قارون lii Firawna am أسواق القوافل mi ngi ko amee ci caravane yi لقد أصبح الآن léegi nag moom Qaaruun mujj na nekk koo xamee ni ñi gën a réew ëpp alal ci réew mi أشهر مثمن ودلال moo gën a nekk jidd bi gën a mag ki dàq peese التي commerce bi gën a mag ci commerçant yi gën a mag ci la bokk li ëpp solo daal هل عنده ذهب كثير ndax am na or bu baree bari أكثر مما تظن loo yaakaar rek am na lu ko ëpp في شهرين اثنين ñaari weer yi passé ربح أموالا alal ju طائلة baree bari la am عد ولا تحصى. kenn mënu kaa wàññi moom Qaaruun waaye أين يخفي هذه الأموال؟ alal ji fan la ko nëbb nag ana alal ji feeñul kat في عمود الخيمة mi ngi ci اسمع mi ngi ci ألا تحب أن ترى ابنك mi ngi ci xayma yi كان آنو xanaa bëggoo gis رئيسا لديوان mu remplacer Aanu ca jiite ki nga xam ne mooy agent secret yi أنت لابد سكران xanaa da nga màndi أنا لا أهزل ولا أمزح déedéet man kaw fu ma de بل أجد غاية الجد dama lu leer laa la wax su bëggee rek ñu nommé ko loolu mu nekk agent secret mu jiitu Qaaruun dem jël place su Aanu ابن الأفان Qaaruun nga xam ne doomu ku doye di la يغدو رئيسا لديوان الأسرار mu dem ba nekk diwaanu asrar mu jiite ko agent secret yi ca baayam di woon ko ñàkk ñuy ay baadoo la أنسيت يا سيدي xanaa da ngaa fàtte ni أننا من العبريين ci ñun ci ibriin yi lañ bokk ci jaam yi lañ bokk jaami Firawna yi في الصوت wàññil sa baat أن فرعون الآن Firawna day في أشد الحاجة ak a soxla alal or la soxla waaye moom day خارج إلى الحرب daa génn jëm ci guerre ولو عرض عليه قارون buñ ko gaaraloon أن Qaaruun يمده بما يريد من الذهب dana ko mu jox ko lu mu soxla ci alal rek وما على ذلك المنصب bu ko defee dana ko jox poste boobu فلن يتردد فرعون bu ko Firawna buñ ko proposé woon Firawna dana ci d'accord dana ko jox poste boobu أن لقارون أن يلقى فرعون Qaaruun nan la mën a dajeek Firawna dañoo bokk ويرحل إليه في مصر ndax day dem Misra وهو لا يضمن أن يعود bu ko defee wóorul sax mu dellusiwaat بل يبقى قارون Qaaruuna حتى يأتي fii lay des ba Firawna fekk ko fii هنا fii nii fii la koy fekk أجل ah kay waaw فإنه سوف يضرب خيامه dana ñëw ay tàntam dana ko samp fii moom Firawna مع مجلس الحرب bu ko defee mu dajale armée bi قبل أن يندفع بجيوش الجيش bu ko defee xool armée bi nu mu leen yóbbu يدبر قارون اللقاء معه bu ko defee dana mën a dajeek moom ولكن waaye nag ما صالحك في هذا كله؟ loolu lépp lu ci sa intérêt yow ما وراء هذا الحماس؟
ginnaaw loolu lu ci nekk lu topp ci ginnaaw loolu أولهما أن يكتب قارون عهدا بين dafa war a bind ak kóllëre sama diggante ak moom ذراعه اليمنى في منصبه bu ko defee ma nekk bras droit am فأنت أعلم بديوان الأسرار yow yaa gën a xam diwaanu asraar بدونك لا يقدر عليه ku ancien secret bi kenn xamu ko ku dul yow waaye léegi nag أن أكون قسيماه وشريكه man dinaa ko seq ak Qaaruuna dinaa ko séddoog moom من أموال ci alal وفوائد ci ay njariñ ay intérêt lépp rek maa ngi moom ñoo koy seq لك ذلك am nga loolu may naa la ko ولكن waaye nag بعد أن يسترد قارون ذهبه bàyyil ba Qaaruuna jël سوف يعطيه alalam ba pare bi nga xam ne dana ko jox Firawna إذا waaye kon عجل واجمعني به kon daje fexeel ma gisee Qaaruun kon gis la mu proposé mooy benn marché boo xam ne fa Qaaruun dañ koy nommé mu jiite ancien secret yi bu ko defee nag loolu nag da ciy joxe alal ju baree bari nag Firawna doo ko jox poste boobu papa ji ne ko ñun xaalis rek moo ñu tax a jóg noo ko bëggee rek ca fi mu nekk nii la papaam di liggéey boo ko la Qaaruun moom commerçant mag la waaye papaam ci li muy liggéey mooy day def tàntam yooyu di wut ay xale yu jigéen di leen jaay loolu yàlla na ci yàlla musal مولاي sama kilifa gi رسول من عند القائد am na ndaw lu jóge ci armée bi أمير جيش الصحراء ki jiite armée bi ci biti mooy xissinhul mooy yónnee ndaw sama mbokk ana ndaw li سنو sinon la ndeysaan moom la yebal أرأيت أبي ndax gis nga sa baay ما ينبغي أن أبدأ man waruma tàmbalee seet sama baay بالمثول بين يدي lu dul damay ñëw ci yow ba pare والعرش yow mi nga xam ne yaay kilifa gi كلا aha kay déedéet بل اذهب إليه وانظر demal sa baay ba xool wér-gu-yaramam ba pare إن عمي نافيا sama mag كفرخ صغير ah dafa feebar léegi بالجنان مولاي sama kilifa gi إنما هي كلمة واحدة benn baat laa lay wax rek أمرني قائدي سنحوت seen xur moo ma yónni ألا أؤخرها لحظة واحدة ni bu ma ci yeex nag benn yoon متى حظيت بشرف لقائك neen dafa bëgg a dajeeg yow هكذا أمرك سيدي loolu la la digal إذا هات ما عندك kon damay ànd ak yow andi li nga yor قائدي سنحوت seen xur sama njiit nee na يذكرك mi ngi lay fàttali càngaay la nga càngoon néegu yàlla ba فإن الكسوة التي أرسلت càngaay la nga yónnee woon من 10 سنوات ëpp na fukki at بليت léegi مزقت commencé naa xotteeku allahu akbar ولكن waaye nag مولاتي sama kilifa gi إن استطعت الآن فعجلي soo ko mënee gaawal gaaw ma yóbbu حتى أحتال في حملها bu ko defee ma yóbbaale ko والعودة بها su may dellu yóbbaale ko waaye am na ku leen déglu de وإن لم تستطيع soo ko mënul nag فقد أمرني قائدي digal na ma moom seen xut استصفاء ماله وبيع قصره nee na ma jël ma jaay palelam jël alal ji mu fa am فقد هذه الكسوة alal jooju yëpp ma dajale ko yóbbul ko ko كلا يا ابن عم déedéet bul def loolu bul def loolu de bàyyil man ma jéem rek cëy kon sinon li mu bëgg mooy mu yónnee waat ko beneen yére càngaay وفير بحمد الله ngi sant yàlla bu baax ولكن waaye nag سأرسلك إلى من صنعوها لنا dinaa la yebal ci ku ma ko liggéeyal ñoo xam ni mën nañ ko ràbb lool ñu jox اذهب إليهم واستخف مصطفى demal nga demandé ko ci ñoom ولا تشعرن بنا أحدا waaye bu ci wax ak kenn nag وقد صار أمر البلاد إلى أخذ dëkk bi fi mu nekk nii dafa am danger منذ خرج فرعون للحرب ba Firawna demee guerre ba léegi daal وخرج هامان معه يودعه Haamaan ànd ak moom سيناء ba tey dëkk bi dafa nekk ci danger وآن شقيقك aanu nag moom شر من فرعون moo gën a yées Firawna nee na aanu sa frère bi moo gën a yées Firawna moom léegi ca kaw la nekk waaye daa mel ni Moussa ngi ñëw de ابن موسى sama doom Moussa قرة عين yow mi dal sama xel cey sinon nag mi ngi doog gis Moussa moom cey ndeysaan ku taaru la woon yéeme rafet lool boo gisee dootu am jàmm ndax sawq ak cofeel gi ngay am ci moom waaye kii nag waxoon nañ leen ko xaabi mi ngi nii moom Moussa ñoo ànd moo féete càmm ndeyjoor mooy traduiral Moussa lépp lu Moussa nar a wax rek moom moo koy wax ndaxte poste boobu lañ ko nommé woon أرأيت
gis nga sama doom sinon gis nga sama doom jéem زين الشباب kii de moom rafet na xale bu rafet la فمن هذا؟ kii mooy kan أنا وصيف الأمير الملكي man maa sës ci buur bi وأدعى حابب Habib doom wala lañ may woowee Moussa إن سينو ابن عمي sinon sama doom baay la مسلم صادق العقيدة ku wér ab pas-pas la وأنت يا فتى yow xale bu góor bi nag هل أكون وصيف الأمير الملكي ndax man maa nekk porte parole Moussa وأنا على غير ديني ma nekkumoon ci diineem day قبل أن تلحقني مولاتي بخدمتي balaa soxna si di ma dugal ci liggéey bi أقرب خلصائي bokk naa ci ñi ko gënoon a jege فمنذ نشأتي waaye ba ma sosoo ba léegi daal أتاه الله حكما yàlla xam naa ne yàlla jox na ko xam-xam فكان إمامنا mooy suñu imam tey moo ñuy orienté إلى الله تعالى moo ñu jëme ci yàlla subhanahu wa taala kookoy Moussa allahu akbar sey ndeysaan mbokk yi ci di ngeen ko xam bu baax abi di ngeen ko xam bu baax a baax bari ci liggéey bi ci loo xam lay nekk waaye ñu ngi noonu jàkkaarloog yonent yàlla Moussa mu taaru rafet بارك الله yal na yàlla barkeel أتدري يا سينو ndax xam nga yow sinon ما الذي أتى بموسى xam nga Moussa lan moo ko fi indi nii xam nga lu fi indi Moussa قلت له بالأمس maa ko waxoon démb ni ko إني أريد أن أثبت بنوتك في وثيقة dama bëgg a bind say tur ci benn fooy لعلها تنفعك من بعد bu ko defee ma bind samay ndono amaana ab ëllëg su ma fi jógee nga donn ko ba mu ñëw ba Moussa ñëwee ni ma أحلى كلام kàllu yu rafet la ma wax أكون من ابن لأم mu ni dana nekk sama doom yaay قال لي mu ni ma يا أماه yow sama yaay الحقيقة أعلى من الوثيقة am xaqiiqa moo gën alal البر لا يبلى mbaax du ràpp والديان لا يموت yàlla du dee mukk allahu akbar mu ni day saxal ko ci mbaax day moo ëpp doole sax lu ñuy bind معروفك علي li ma xam ci yow daal أكبر من أن أنكره mooy moo ma gënal àdduna ak li ci biir وإحسانك إلي rafetal gi nga rafetal ci man أجل من أن أنساه moo gën a màgg du ma ko fàtte mukk ورجاؤك عند الله في صنيعك بي yaakaar gi nga yaakaar ci yàlla nag غير ضائع kooku du sànku mukk أما أنا waaye man mii day فديني يعصمني sama diina dana ma aar man من Moussa الجحود والعقوق لك ci lépp luy weddi ak yu mel noonu حييت إن شاء الله dana su ma dundee insha allahu taala mu ni kàddu yooyu la ko yonent yàlla Moussa wax ba mu ne ko daal dama bëgg bind ci samay archive ni lépp lu ma am ci alal su ma génnee àdduna yaa koy donn mu ni waaye Moussa la ma tontu kàddu yu rafet la kàddu yu yéeme la bu nu ko luy nekk ci xol day ñu xam ko jàpp ko moo ëpp doole lu ñu bind ci këyit mbaax kenn du ko fàtte yàlla mi borom jaam yi yàlla du dee mukk lépp dina ko fekk waaye tamit teraanga ji nga ma defal teraanga jooju du ma ko fàtte ba dinay tukki waaye tamit yar bi nga ma yar ak li nga ji ci man ci mbaax loolu du ma ko fàtte bu mukk waaye man nag maa ngi lay xamal ni alalu àdduna day soxlaw ma ko li ma gën a soxla rek mooy yàlla aar ma ndax lu mu yàgg-yàgg dina am teraanga kàddu yooyu la Moussa mu jee wax soxna si mu yéem ko mu rafet lool nga gis ne ndeysaan kàddu yi kilifa la kilifa gu ne la bàyyil ma bind ci sama ginnaaw sama wasiya sama ndénkaan lu ma fi jógee lu ma am ci alal nanga ko doon Moussa ni ko am yàlla moo gën lu ne dañ fexe ba nga am yàlla man ma am yàlla àdduna ak li ci biir yépp dina topp suñu ginnaaw kon mi ngi noonu jotaayu fukkeel beeg benn ndeysaan mu làmb jàngale yu baree bari ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci suivre gi ngeen yàgg suivre mbir mi di sàkku seeni ñaan bu baax a baax di sàkku seeni ñaan bu baax a baax di sàkku seeni ñaan bu baax a baax ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk Mame Bocar Cissé Alfahim Sarr ci technique bi ngeen àndoon ak Thiénaba TV lu ci jub yàlla lu ci dëng ñu ngi leen di jéggalu leen xaar ci beneen épisode insha allah in uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam رسول الله
kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda. kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.